bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim assalaamu aleykum ñi ngi dellu si wàddi ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moonu may nu fekke waaye itam moonu may nu tal ko dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom lañu yàlla booleel wax ni bu ñuy sàkku yërmandeem rekk nee na nañu bàyyi xel yonent bi loolu mooy baatu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla nee na bu ñuy sàkku yërmandeem nee na nañ ko jaare ci buntu yonent bi ndax yónni bi mu ko yónni sabab bi dafay dellu ci bëgg bi mu nu bëgg yërëm moom yàlla nee na moo tax mu yabal yonent bi waaw mu mel ni foofu njàngat bi ci doomu aadama bi mën a def mooy ni yàlla su fekkoon xeet wi jéppi na leen ba décidé wul yërëm leen kon du yabal yonent bi waaye bu yabalee yonent bi rekk nee na dafa ci gis moom borom bi ni xeet wi am na ñu ci doyadi pour yonent bi jéem leen motal mu ni am na itam ñu ciy juum di tuub pour yonent bi mën leen teg ci yoonu tuub waaye itam mu ni am na ñu ko sopp moom yàlla te xamuñu ko yonent bi xamal leen na ni toppe yàlla nee na sabab yooyu yëpp suñ ko dajalee boole ci dégg ba ñuy dégg la mu wax ca aljana ak meññent ya waaye itam dégg ba ñuy dégg la mu wax ca safara ak mbugal ya nee na su ko defee yonent bi moom dana doon kiy combler vide bi amoon ci humanité bi laata yonent bi di ñëw ndax yàlla bi mu créé être humain rek ca la commencé di leen taxawu ba tax mu indi yonent bu mel na aadama alayhi salaam waaye itam bi aadama jàllee indi na doomam ba ñoo tuddee yenent yàlla siis noonu la ko toppee ba ca ña ñoo tuddee ulul azmi mina rusul nga mën ca génne Muusa waaye itam mën ca génne Ibrahim waaye mën ca génne Nuh waaye mën ca génne it Isa ibnu Maryam waaw su ko defee yonent bi moom mu coiffé leen ñoom ñépp yàlla xamle ci yonent bi ni la doon yitteem mooy mu fexe ba li bani aadam soxla yonent bi jàngal leen ko
looloo tax mu bokk ci njàngaleem moom yonent bi mu wax ni war na ñuy def taxaw seetlu ci suñu imaan taxaw seetlu ci suñu imaan ndax ñetti branche yim ci tudd suñ ci defee njàngat rek dañuy gis ni imaan di laajee taxaw seetlu sax dafay ëpp waaw bi ci jiitu mooy yonent bi dafa jàngale ni imaan nee na tomb lumière la bu yàlla di def ci xol bu mu namm nga gëm ko waaw moom imaan nee na tomb lumière la bi yàlla di jël di ko insérer ci xol bi mu nangu pour xol bi gëm ko waaw kon benn la tomb lumière la muy jàngale mooy lumière yore ko ba noppi protéger ko lu jafe la waaw gis nga dem yore lumière pour wuti ko la muy jafe-jafe yor ko ba noppi protéger ko moo ko gën a ti jafe waaw ndax yonent bi dafa jàngale mu ni dañu ni gis nee na yawmal xiyaam waaw mu ni bu ñuy jàll siraat nee na ñoo xam ni ci seen tàmbali dox nee na seen kanam yi dafay leer nañ su ko defee nee na ñuy dox yàlla niiteel leen lumière am ñuy xool fa ñuy teg seen tànk waaw nee na léeg-léeg nga gis ci ñoom ku dox ba yàgg rek lumière bi fay rek mu daanu ci biir jahannam waaw mu ni nu laajte ñu wax ni mooy ñi nga xam ni dañoo tàmbale woon jaamu yàlla waaye mujjeewuñ ko waaw mooy ñi nga xam ni danga leen di gis ñu jëm ci jaamu yàlla waaw walla ñu jëm ci def lu baax waaye nag nee na duñ ko mujje waaw dañuy dem ba yàgg rek génn ca walla ñu dem ba yàgg bàyyi yonent bi nee na yàlla pour wan leen ni imaan lumière la bu muy def ci xol ki mu namm mu gëm ko nee na dafay fexe bu ñuy dem nee na dañuy leer naññ ñuy dox ci siraat ngay jàkkaarloog ñoom ak seen lumière waaw nee na nu dox tuuti rek nga gis lumière bi dagg su lumière bi daggee nga gis lëndëm dugg ñu daanu jahannam waaw moo tax ñu ni gis nga wuti lumière ba am ko li muy jafe-jafe garder ko ba génn àdduna ak moom moo ko gën a jafe yonent bi jàngale benn dimension ci imaan wax ni lumière la bu yàlla di jël di ko def ci xol bu mu namm boroom gëm ko waaw waaye yonent bi waxit ni lumière boobu yàlla di jël di ko def ci xol bi mu namm boroom gëm ko ñu tudde ko imaan nee na na nga yëg nee na yow jullit bi mu nekk ci yow ni bés bu nekk nee na lu ëpp fukki yoon iblis dana koy yër pour jéem ko fay waaw bés bu nekk waaw bu iblis xëyee ñëw ca fajar xool nam koy faye jékki saa nga jóg commencé ni yaa ngi jàpp fas yéenee jëm ca jàkka ji iblis dawati waaw ndax du la mën a jege nga dem ba ñu ni asalaatu xayrun mina nawm jot na nga julli sa ñaari rakka xaar salaatu subaxe muy julli suba waxtu boobu mu ñëwati yër gis ni yaa ngi taxawal julli mu dawati bu tisbaar jotatee it mu ñëwati xool gis ngay waajal julli tisbaar mu dawati bu tàkkusaan jotee mu ñëwati gis ngay waaja julli tàkkusaan mu dawati timis jot mu ñëwaat gis ngay waaja julli mu daw ba ci gee bu jotee ba ci safa wiitar
jamono ju nekk iblis a ngi yër rek nan lay fexe ba nga négliger julli ba mu mën a fay imaan bi tàkk te di leer te nekk ci sa biir xol waaw parce que xam na ni boo négliger julli ba rek dugg ci cadre fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun waaw xam na ni boo négliger julli ba rek dugg ci ñi yàlla rëbbu ci seen négligence ci julli waaw soo négliger julli ba dafay yëg ni da ngay dugg ci cadre ñi yàlla rëbbu ci seen négligence ci julli waaw moo tax yonent bi wax ni na ngay fexe nag ba du ko fay nee na mooy nga fexe ba li yàlla santaane rawatina julli juróom nga nekk ca waaw ndax tomb lumière la mooy dimension bu njëkk ba yàlla def ko ci xolu ki mu namm mu gëm ko waaw waaye itam iblis mu ni yër bi mu koy yër pour fay ko mooy dafay soxla moom ku mu yóbbaale safara ëllëg waaw boobu mooy beneen bi beneen ñetteel bi mu ci jàngale ni mooy imaan mooy li ma waxoon ni bari na ku ñuy nettali siraat nga dégg même nit génn àdduna ñu ñaanal ko ni buy jàll siraat yàlla na yomb ci moom waaw ma ni siraat bu dee ni ko yonent bi jàngalee ci ñetti junne at waaw doxu ñetti junne at waaw yonent bi wax ni yéeg bi junne at la dox ci kaw bi junne at la waaye itam wàcc bi ngay wàcc junne at la waaw mu mel ni ñëpp dañu foogoon ni xëy na rek benn pont la booy traversé noonu di dox mu wax ni moo gën a yëngu la ñoo tuddee jaanu ñàngoor ci ñu ko xam waaw jaanu ñàngoor bu dugg ci biir ñax waaw nga xam ni fa ngay dégg riir ba di xool ndax mi ngi ci biir burusaay yooyu fekk romb na la wala ma nga sa gannaaw wala ma nga ca kanam ndax yëngu-yëngoom moo bare ba doo ko mën a positionné wu waaw ñu ni siraat nag moo ko gën a yëngu waaye ñu yaakaar ni it dafa yaatu ñu ni buum ba ñuy jaar buum boobu boo tànnoon benn fil bu gën a sew buum bee ko gën a sew waaw ñu laaj nag ndax dana dagge ñu ni li ngeen di tuddee lancette waaw nga xam boo ko defee nii rek mu dagg moo ko gën a ñaw waaw ñu ni te jahannama moo nekk ci suufam waaw ñu bare di calculer kon nan lañ ci mën a doxee tànk ndax loo nekk expert ci arts martiaux yi mënoo dox ci loolu waaw ñu ni kon ma wax leen ni ñi bare di foog ni tànk fay dox tànk du fa dox imaan moo fay dox waaw ndax yàlla dafay sélectionner ñi amul imaan pour bu ñu taxawee ca siraat mu mën leen daaneel buñ cay dox waaw moo tax imaan rek ngay am di dox paisiblement waaw ki am imaan di dox ca siraat moo ku nekk ci salonam di dox ci ay moquettam ñooyam waaw benn danger du ko gis wala loo xam ni daf koy tiital waaw ndax imaanam moo tax waaw yàlla moo ko sàmmal imaanam loolu moo taxoon yonent bi te na moo dalalee xelu jullit yi mu doon leen jàngal bi ñu jaaxlee ci façon dox ci siraat na mu mel waaw ci borom imaan waaw mu ni leen ndax xam ngeen ni ñiy julli ji ci jàkk juróomi julli mu ni ñooñu duñ ci jot a dox ñu ni ko lu tax mu ni parce que jàkka dañ doon julli moo leen di seede jàkka ji day ñëw mel ni avion rek taxaw laaj ni ñi daan julli ci biir ñooñu dugg si mu daal di naaw survolé siraat dugal leen jannatil firdaws waaw muy jàkk bi yàlla nangu wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan waaw mooy jàkk joo xam ni dañu ko tabax ngir yàlla te yàlla tax waaw ndax yàlla loo def te moom taxul rek mu rocceeku ci balaag loolu waaw moo tax def te yàlla tax am solo waaw loo def te fekk yàlla taxul yàlla def ciy rocceeku rek balaag loolu waaw dana la fay nag ndax fay bi mooy la nga bëggoon yow muy bu dee gis leen ma nga bëggoon rek dinañ la gis waaw moo tax ëllëg boo ko waxee ni ko fay mu ne fay nañ la ndax li nga bëggoon defal nañ la ko waaw waaye yàlla ni man li nga xam ni def nga ko te man yàlla ma tax loolu laay nangu fay waaw yonent bi ni ñiy julli ci jàkk ju yàlla nangu nekk néegam waaw ndax jàkk néegu yàlla la léegi nag yàlla nangu mu nekk néegam nee na base bi mooy fala tad'u ma allahi ahada
waaw mooy mu fexe ba luñ fay jëf yàlla jiitu ca luñ fay mujje it yàlla mujj ca waaw lépp nekk yàlla. mu ni su boobaa nag jullit ya cay julli ñu xam ni ñoom jaamu bi ñuy jaamu lenn dong moo ko waral mooy ngir jëmmi yàlla moo tax nee na ca la leen yàlla di nangul nag jàkka jooju mooy seede waaw. bu ëllëgee nit ka war a jàll siraat mu mel ni benn avion bu ñëw taxaw nu tijji nit ñi dugg ña fa daan julli mu survolé dem waaw. ñii yàlla jox leen bato waaw ñii yàlla jox leen ci xef ak xippi ñu dugg biir aljana waaw. ñii it mu neex yàlla mu doxloo leen ci kaw siraat doxu ñetti junne at waaw. waaye foog naa ni doxu ñetti junne at ku ci bëgg mucc dina jafe waaw. yonent bi nii dimension ci wàllu ngëm yàlla nee na yàllaay nammu nit ki gëm ko waaw. parce que su fekkente ni par exemple da ngay xaar ni pour nga gëm yàlla da ngay bàyyi ba gis ko doo ko gëm mukk waaw. doo ko gëm ndax doo ko gis waaw. waxuma nag gis gi ñuy tuddee ci cadre maarifa ak gi ñuy tuddee ci cadre aarif muy alxalqu kulluhum mazahirullah waaw. waxuma gis googu waaye bu fekkente ni da nga bëgg yow gis yàlla nii ba xam ni lii kat moo la ko sant nga koy soogay gëm doyloo woo yonent yi yàlla yónni kon su boobaa mën nga fi toog ba ngay génn àdduna di dajeeg meram waaw. ndax maanaam doo am benn degré ci wàllu spiritualité wala benn cadre ci wàllu mysticisme buy tax yàlla moom di wax ni foog rek mu wàcc nga gis ko pour nga gëm ko déedéet waaw. yonent yàlla Moussa alayhi salaam ci ulul azmi mina rusul la bokk. ñëpp xam nañ nu cadre Moussa dafay taxaw ci tuuri Siniin ba noppi di wax ak yàlla waaye keroog ba mu waxee ni dafa bëgg gis yàlla étincelle ba mu ko wan étincelle boobu moo changé bépp système bu yenent yàlla Moussa doon dund te mu nekk système u shahada waaw. ca la doj ba éclaté waaw. ca la petax ya nekkoon ca wetu doj ba te déggoon conversation ba ni dañuy déglu si naaw ca la fa xew yépp xewe te boobu yàlla dafa doon bëgg wane ni grandeur am moom permettrewul doomu aadama bi nekk ci kaw suuf ba noppi ni daf koy gis moom borom waaw. bu dee ci jàngale maarifa nag ak ci jàngale aarif kooku mën nañ la jàngal leneen loo xam ni du dellu lu dul ci cadre zikr ndax yooyu ñu ngi ko tënk ca wala zikrullahi akbar waaw. wala zikrullahi akbar ñu wax ni yàlla moo wax huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim waaw. ñu ni yàlla moo nëbbu yàlla moo feeñ yàlla moo njëkk yàlla moo mujj waaw. léegi nag ñu ni ki njëkk mujj ba noppi nëbbu feeñ ñu ni lenn luy doxati ci kàttanam lay dox waaw. waaye duñ la wax nag cadre jël say bët rek ni da ngay xool yàlla comme kuy xool mbindeef déedéet waaw. kooku ci cadre tarbiyatu rox lay dellu muy dimension mystique bu élevé waaw. moo tax nag yow mi am imaan di gëm yàlla li yàlla dalale sa ngëm mooy la mu wax ni alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin wax ni allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun waaw. yàlla dafa ni il faut mu am base solide boo xam ni yow moom ngay mën a def sa kiiraay loolu mën a maanaam indi sa synthèse u iman mooy la mu njëkk wax ni alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin maanaam tey soo jëloon beneen dimension ci wàllu interprétation mën nga wax ni alxuraan dong maanaam mën nga ni alxuraan dong soo ci jàppee moom alxuraan dana la gisloo sa borom waaw. léegi nag nan la alxuraan di gisloowee sa borom du dafay dem di jël sa borom comme jëmm naan la mu ngi nii déedéet daf lay teg ci yoon bi nga xamee ni sa borom daf lay bàyyi xel ba ay santaaneem nga nekk ci ay tereem nga bàyyi ko waaw. loolu bu la doyul ci gis sa borom leneen lu la wanati mënatu la doy waaw. ndax yàlla li mu dugal ci biir moo tax mooy allazina yuminuuna bil ghaybi waaw. allazina yuminuuna bil ghaybi gaa ñi nga xam ni dañoo gëm loo xam ni réellement gëm nañ ko waaye seen bët gisu ko mais nag seen xol gis na ko waaw. mooy seen xol nangu na existence yu yàlla waaw. seen rox nangu na nekkinu yàlla waaw. mais nag seen bët moom àggul ci dimension wu gis ko waaw. te it sax
li hakim yi daan wax rek ni li entouré système mu shahada yépp yàlla jël lenn lu nekk comme phénomène wala kéemaan def ko ci àdduna ngay xëy di dox ci kaw suuf asamaan si tiim la yaa ngi xool ba yàgg nawet jot mu taw nga jël benn doomu gerte goo xam ni da nga ko suul rek ci suuf doomu gerte googu dem ba yàgg nga gis ni kat taw mi taw na ci kawam commencé na di sax te yow dajoo ci dara lu dul mu sax da nga ko suul rek bàyyi ko ak yàlla ñu ni loolu yëpp soo ci mënul gis yàlla leneen luñ la wanaatoon sax mën na am doo nangu lool waaw léegi nag loolu soo demee ci cadre boo xam ni cadre iblis bu fekkente ni dafa bëgg sa iman dañ mooy fexe ba yooyu da ngay dem ba defe ni lu naturel la waaw loolu da ngay dem ba defe ni lu naturel la waaw maanaam yooyu da nga koy laajee yenn scientifique yi ñu ni la loolu lu naturel la waaw ni la nuage yi rek la ñoom ñooy rassemblé wu daje waaw nga ni lu indi nuage yi ñu ni ndox mi évaporé waaw ndox mi la rayon jant bi daana ko ëmb mu dem ci kaw mu daje nekk nuage condensé wu waaw ñu ni su condensé woo léegi nag daje boobu muy daje waaw mooy dem ba indi nuage yi waaw nga laaj ñu ni waaw dafa am benn niir bu góor ak niir bu jigéen ñu ni bu nu dalantee loolu moo lay indil melax waaw moo tax muy courant waaw après mu taw waaw nettali la ba ni la sax mën nañ la defaral machine yu lay provoquer taw mi su ko defee yow boo gàttee xel da ngay defe ni maanaam ñoom loolu ñuy jàngale mbir mi réellement noonu la demee te ñoom li ñuy jàngale yépp waroon na am lu ko jiitu mooy lu leen fi indi ñoom waaw lu leen fi indi waaw ñoom li ñuy jàngale waroon na am li jiitu loolu mooy lan moo leen fi indi ci kaw suuf ba noppi balaa ñuy jàngale waaw li leen indi ci kaw suuf mooy yàlla moo décidé ci kàttanam indi leen ci kaw suuf waaw moo tax ma waxoon leen ni looloo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani wax di wax ni dekki amul ki ni bu deewee rek moom jeex na dekki amul ndax am na philosophe yoo xam ni loolu la ñu gëm ak ñenn ñi nga xam ne ay athée lañ wax ni nit ki bu génnee àdduna poussière kese la waaw la preuve en est que ñu ni boo demee ci bàmmeelam gas da ngay gis ni yàq nga fay fekk wala poussière waaw te sax demewul noonu te loolu ñuy wax sax maanaam demewul noonu nit génn na àdduna ba tàyyi ñu denc ko fanweeri at gasaat ko gis ni malaan ban ko sàngoon amul sax lu dagg ci yaramam waaw lu protéger nit ko waaw ñu ni kii wali yàlla la woon moo tax mu mel ni wàllu ko protéger nit la woon ba muy dund en tout cas beneen bii lan moo tax suuf di lekk yaram ba nga ni yax yépp suuf lekk na ko mu des yax ba wolof di tuddee yaxu yamarki ka nga suuloon 3 téeméeri at yax ba nekk ci ndiggam ñu tuddee ko yaxu yamarki lu tax nga mën ko gas génn ko mu bees ta waaw fekkee suuf yax lay lekk rek lu tax lekkul bopp xam nga yooyu yëpp ay explication la yoo xam ni scientifique yi lottu na pour joxe ko mais nag bu fekkente ni yow sa imaan dafa des ñoom dañ lay gëmloo rek ni la lii lu normal la waaw moo tax see waxoon ni ki wax ni dekki amul nee na laaj ko moom léegi bi muy judd moom lu ko waxoon ni que àdduna am na lan moo ko waxoon bi nga nekkee liir judd yow da nga judd ci àdduna léegi dama lay laaj ndax bi nga nekkee liir wala bi nga juddoo da nga xamoon ni bi ngay judd ni Sénégal am na loolu laaj la ndax xamoon nga ko xamoo ci dara da nga judd nekk liir di nàmp ba yàgg di raam ba yàgg di jàng dox laaj dëkk bi lan la ñu ni la Ndar la nga laaj réew mi lu mu tudd nun la Sénégal yow fi nga ko fekk yow xamul si woon dara mu ni noonu la melit ni boo génnee àdduna noonu ngay xippee ñu ni la fii barzaq la waaw nga laaj ni fii fan la dëkk bii ban dëkk la ñu ni la dëkk bii barzaq la waaw kon ba ngay dem it xamoo ci woon dara waaye dem nga ba yàgg yow it gis nga ni fii barzaq te nee na boobu sax moo gën a yomb ndax boobu alxuraan wax na lu ko su fekkee gëm nga alxuraan waaw su fekkee gëm nga alxuraan indil na la synthèse ni yow mi nga xam ni da ngay dem di daje ak sa borom wax na la ni sa daje sa borom dina xewe fii ñu wax la yowmal xiyaam wala ñu wax la ni da nga dugg aljana wala ñu wax la ni boo ko moyee ci meram mën na la yóbbu safara waaye wax nañ la it da nga teer ca barza kon maanaam yow am na lu la dénk waaw moo tax yàlla yamul ak doomu aadama ci wax ko rek ni ko na am imaan gëm ko moom doonte gisu ko yam ca waaye dafa ni allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun waaw nee na gëm gi nga gëm te doonte yow gisoo tegoo ci loxo ni kat yàllaa ngi nii waaye nee na na nga remplacer ak ñàkk gis googu nga ñàkk gis yàlla na nga ko remplacer ak julli waaw booy julli yaa ngi jël audience ak moom waaw booy julli yaa ngi jël audience ak sa borom waaw
looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli amul benn jaamu yàlla bu ko féete kaw waaw ndax booy julli yaa ngi jël audience ak yàlla te tey gis nga bu ñu la invité woon palais présidentiel rek da ngay waajal préparer jaar ci protocole bi ñëw taxaw xam nga bu ñu la invité woon palais présidentiel doo sol sagar nii rek jug nu la neexee taxaw fa waaw saa nga concentré wu ca lañ la invité saa nga wane ni au moins personnalité même bu dee personnalité ci wàllu àdduna moom moo la invité di nga ànd ak sagesse boobu ngay àndal nag yonent bi ni na nga jàpp ni booy julli yàlla moo la invité jël la audience waaw nga jàkkaarloog moom waaw loolu moo taxoon nga daan gis moom balaa mu daan julli muy fonk yam daan def ñu koy delloo ci sunna waaw ba ci socc bi mu daan socc sax waaw taxaw waaw ba ci bu daan jàpp ba pare nga gis mu jël socc ba waaw ba ci taxawaay bi mu daan taxaw ak cadre bi nga xam ni ca la daan wanee ni moom fonk na maanaam li muy def fonk na lu muy def lu am solo la waaw cadre bi daan wane buy kàbbar nga gis ni kii kat fonk na lu muy def waaw dañuy namm ci jullit bi ni moom su fekkente ni day julli mu wane waale ni li muy def kat ñor na ko fonk na ko waaw fonk na ko waaw moo tax bëgguñu nit ki julli fekk mi ngi julli mel ni ku gëmmentu wala fekk mi ngi julli mel na koo xam ni daana ko dara safu ko ci julli ba ma ngay jàppan dañu bëgg nit ki éveillé wu julli xam ni ki mu jàkkaarloog boromam la te ci nii la ko boromam di àtte waaw ndax 50 000 ans mi ngi lay xaar mu yowmal xiyam 50 000 ans yoo xam ni su fekkente ni àndoog yërmande yàlla da nga nar a taxaw 50 000 ans yooyu yëpp ñu ni la ngay taxaw ci julli ba lu julli ba gudd xëy na sax du mat 5 minutes waaw xëy na du mat 5 minutes ndax yonent bi julli dafa am na mu ko daan faral di defe bu dee julli bi nga xam ni moom la ñoo tuddee julli timis ñun waaw julli timis muxtaaram moo gàtt waaw diggante fa ñuy nodde fa ñuy taxawale ak fa ñuy sëlmale muxtaar ba jeex na la ca des daruri ba la waaw loolu moo taxoon ngay gis ci julli timis ñu fonkoon di tëri ay saar ay aaya yoo xam ni aaya yu gàtt lay doon waaw waaye julli bi ñuy julli muy salaatu subaxi wala julli bu ñuy julli salaatul isha muy julli gee wala julli yoo xam ni yeneen julli la ci biir yooyu benn bu ca nekk dañu ni nit ki rek na tëri la ko yàlla mën loo ci alxuraan waaw waaw buy tëri nag nee ñu mu bañ nag lor nag ña ca gannaaw waaw moo tax yonent bi daan na tàmbali décider ni tey day tëri saar bu gudd ci julli waaye da ngay gis day jàng faatiha commencé di jàng dégg benn xale buy jooy ca gannaaw yaayam mboot ko wala dara mu dagg julli ja daal di rukku waaw waaw ndax ma ngay bàyyi xel ka ca gannaaw ma ngay bàyyi xel ka ca gannaaw te it yàlla nanguwul julli ba salon ndax saar ba gudd na wala ndax saar ba ni ñu ko jànge ci suraat yi gën a sore la déedéet ma ngi koy nangoo ci xol bu laabir ba nga am di jàkkaarloo ak moom waaw ca la ko yàlla di nangoo waaw waaw yow mi nga xam ni yaa jiite nekk ci kanamu nit ñi yàlla la muy nangoo julli ja mooy day xool seen taxawaay yéen waaw du sax taxawaayu imam bi ci kanam rek déedéet wax naa leen ba tàyyi bari na julli bu yàlla nangu fekk xoolu ci imam bi ma ngi ca xool ka ca gannaaw wala ka ca dernière sàppe ba waaw ka ca gannaaw wala ca dernière sàppe ba waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni li tax julli mbooloo am solo mu ni ak ñaanu mbooloo yow bu la yàlla rusul mën na rus keneen koo xam ni xamoo ko sax yow waaw xamoo ko sax yow waaw mu ni yow bu la yàlla rusul mën na rus keneen koo xam ni yow xamoo ko waaw moo tax mu daan wax ni mën nga julli sa kër muy yow dong xëy na def ngay bàkkaar xëy na def ngay njuumte xëy na waroon nga ko jéggalu woo ko wala am nga yoo dese yàlla bañ la xool bëtu yërmande du nangu sa julli nga dem sa jàkk ja julli ñu ni yàlla kat narul woon nangu sa julli waaye xool na ci biir sàppe yi koo xam ni moom bu jullee rek yàlla daf koy nangu ndax rus na ko su yàlla nangoo lee kooku nag yërmandeem dafa bokk ci bu nangulee kooku day nangulaale ñëpp waaw moo tax julli ci mbooloo am solo waaw alxuraan di wax ni booy sujjuut nee na ngay sujjuut di ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñi ngi sujjuut loolu pluriel moo tax muy wax mu ni booy rukkoo na ngay rukkoo di ànd ak ñi nga xam ni dañuy rukkoo kooku pluriel moo tax muy wax waaw loolu moo tax nga gis sens bi nekk ci julli mbooloo nekk sens boo xam ni bu am solo la mu dem sax ba fuqaha yi di indi ni yow boo jàppoon ni maanaam julli bi nga julli yow kese ñu ni jàpp nga ni benn lañ la fay ñu ni bu doon julli ca mbooloo ma na nga jàpp ni fan la doon fayee benn fay nañ la fa 27 waaw fuqaha yi dem ba indi loolu waaw pour waxee cadre julli ak cadre taxawaayu julli ba waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ni yooyu yëpp nag boo koy defee mu ni na nga koy defee ci ñi nga xam ni principe bu diine ñor na leen
respecté nañu itam diine. waaw mooy booy julli ci imam bi na nekk imam boo xam ni imam bu maandu la, na la leer ni imam boo xam ni kat ragal na yàlla. waaw mu ni it booy julli ci mbooloo na nga fexe ba ànd ak mbooloo moo xam ni kat la ñuy def yàlla moo tax. waaw yooyu nee na soo ci àndee yàlla ci yërmandeem bi muy indi dana ko def ci yow, waaye itam dana ko defaale ci bépp mbooloo ma ak képp koo xam ni fa la nekk. waaw te loolu mooy liy sabab nit dégg noddu dem julli ji ci jàkka. waaw loolu mooy liy sabab nit dégg ñu woote yàlla moom mu dem wuy ji woote yàlla ba. waaw wuy ji woote yàlla boobu xëy na julli aljuma daf ci gën a fés rek. julli aljuma daf ca gën a fés bi mu fés mooy diggante bi ñuy sawaal ak diggante bi nga xam ni moom la imam bi di yéeg ci minbar bi. waaw muy bu ñu noddee yonent bi dafa daan wax ni fu ñu noddee sawaal mooy nodd boobu ngay dégg ñu koy nodd 13h30 kuy liggéey ak kuy def dara ba ko nga dem wuy ji woote yàlla. waaw parce que nee na loo fa defaat woote yàlla bi mooy priorité. moo tax ngay gis ci waxtu yooyu moo indi bayaan bi nii def. bayaan bi lan la? bayaan bi fàttali la. ndax xëy na su imam ba ñëwee rek taxaw jël xutba bi jàng ko ci arab tëri aaye du ko firi, mën na am dana am ñu ko xam ñoo xam ni yàlla may ne leen ñu mën ko firi, waaye itam dana bare ñoo xam ni xëy na ñoom wolof la ñu dégg du ñu dégg loolu. loolu moo tax toujours ñuy jiital bayaan pour bayaan bi leeralal jullit yi kat bu ñu demee jàkka ja ñu for fa dara balaa imam bi di ñëw moom di àggale. kon nag yàlla na yàlla may nu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.